gis ngeen la ñu jëlee Chine mu kawe suñu njort moo tax may wax sénégalais rawatina secteur privé bi ñoom it nañu defaru parce que nit ñi dinañ ñëw ak doole la ñuy liggéey mooy fexe ba Sénégal ni ko président Bassirou Diomaye waxee ci programme am nu ñuy def ba Sénégal nekk un hub mooy Afrique de l'Ouest Sénégal doon daluwaay bi ci kuy dugg ak kuy génn ci investisseurs yëpp parce que am nañu li manqué ñu bëri am nañu stabilité politique moo tax nu ñu waroo ci politique yenn jaru ko am nañu stabilité politique am nañu sécurité ci réew mi am nañu positionnement géographique boo xam ne fépp fooy dem presque muy continent américain muy continent européen waxuma laa biir Afrique nag ba ci Moyen-Orient doo weesu 7 heures de vol loolu fa kan moo ko am ci àdduna kon am nañu lépp suñu handicap rek mooy condition yu ñu jëlee réew mi waaye gis-gis bee ngi fi lépp a ngi fi la ñu am Chine ak le président Diomaye di waxtaan fële ci jamono ñuy wax Espagne la ñu waroon uti ci fan yi rek si suñu déplacement yi ñu war a def ci yeneen zones yi te muy loo xam ne ay accords yu dëgër la dina bu soobee yàlla dina baawaan yegsi ci réew mi ñun ñëpp ñu war a nag préparer wu parce que nit ñi tam bu ñuy ñëw dafa laaj ñun ñu defar suñu toogaay ci discipline ci organisation ci liggéey teg ko ci yoon buñ ko defee rek gëm naa ni li nit ñi doon xaar 1960 ba léegi dinañu am sax lu kawe loolu bu soobee yàlla kon may profito di féliciter it équipe yi may liggéeyal équipe gouvernementale équipe primature ministères yi direction technique yi vraiment Sénégal yàlla may nañu ci ay compétences lu am la baax na de temps en temps ñooñu nga xam ne mooy les hommes et les femmes de l'ombre gëm li ñuy liggéey bokkuñu ci benn formation politique waaye gëm Sénégal ak gëm réew mi ba tax da nga leen di liggéeyloo ba 3 heures du matin ñu xëy 8 heures na leen fekk seen bureau ma leen di féliciter ba ci ambassadeurs yi nekk bitim réew ndax gis nañ seen liggéey yéen gën a soññ rek nii réew mi ñoo ko bokk te bu soobee yàlla dinañu atteindre résultats yi ñu bëgg mbokk yi révolution bi mi ngi en marche natt leen ci jéego yi ñuy teg natt leen ci yorin gi ñu yor réew mi natt leen ci perspective yi waaye ni ma ko waxee gën nañu gën a takku par rapport ak plan de redressement bi nga xam ne dinañ ko annoncer temps yi te ce ne sera que le début d'un portage boo xam ne citoyens yi ñoo koy porter buñ ci jógee dinañ def des mobilisations yoo xam ne citoyens yi ñoo koy porter parce que réew du ay kilifa rek ñooy tëju ci ay bureau di def ay réunion ne réew mi dina dox déedéet réew pour mu dox yàgg ngeen dégg ay at ci gannaaw mu doon théoriser la masse critique mooy fexe ba am lim gu takku bi ëpp ci sénégalais yi munoo am ñëpp nag waaye lim bu takku boo xam ne bokk nañu yëg-yëg bokk nañ gis-gis bokk nañ jëmuwaay ñu ànd ci liggéey boobu loolu lu ama am solo la ci réew mi mooy ñun ñëpp ñu bokk gis-gis manko jublu ci liggéey bi sur la base des constats yi ñu def mais sur la base de direction yi ñu joxe ak jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy teg mbokk yi bokk na ci li ma bëgg a waxtaan ak yi nit mooy li nga xam ne yitte ñëpp la ndax sénégalais yi dañoo xeex yu metti ci at yi weesu kenn ku ne fi nga toog xam nga ni li taxoon nga jóg di xeex jar na ko ndax imagine leen ñun bu ñu yegsiwul woon ci réew mi fan la réew mi di jëm dañuy xëy rek ñu ne réew mi nekk na ci faillite totale réew mi kenn mënatu fee parce que bor bi egg na foo xam ne déficit bi egg na foo xam ne corruption bi egg na foo xam ne te gëm naa ni ñi fi nekk di wax yépp nag sañ-sañ bi ñu am ñun ci def li ñu def nii xayma réew bi ba xam fu mu toll waaye am fitu ne fii la toll te xam ni buñ ko waxee amaana lenn ci partenaires yi dinañu xaw a téye seen bopp tuuti nëgëniku amaana loolu gëw mu ni am na benn
homme politique boo xam ne ñeme woon na ko fi def ndax nag wax jee bëri rek waaye ñoom ñëpp directement ou indirectement jaar nañu ci nguur di nga gis koo xam ne ànd na ak régime bi fi ne woon def fi ay at li ko merloo mooy nangu nañ li mu yoroon ci moom waaye musul dénoncé bi muy toog te xamoon na li fa xew léegi la wax yomb rek moo tax ma bëgg a delloo si Sénégalais ne leen li ñu yàlla defal ñun ñëpp nañ ko xam am ay njiit yu jub jafe na am ay njiit yu bëgg réew mi jafe na am ay biit yoo xam ne àdduna du dox ba ñu ne jël nañu fukki dërëm réew mi jafe na am ay jiit yoo xam ne dinañu taxaw ku munti doon ci àdduna xool ko ci biir bët défendre intérêt réew mi jafe na loolu bu dajee rek xam leen ni la ca des question de temps la rek mais faw rek réew mi baax loolu nag nga xam ne mobilisé woon na Sénégalais yëpp ñu xeex ci nañu xam ni c'est pas parce que fal nañu président Bassirou Diomaye le 24 mars 2024 que lépp sotti na changement systémique lu jafe la parce que système de interaction ay nit la nañu xam ni fonctionnaires yi fi newoon ñoo fi nekk ba léegi la ca baax ak la ca baaxuloon justice bi fa newoon moo fi ne ba léegi la ca baax ak la ca baaxuloon yeneen ak yeneen foo jël rek moo fi nekk ba léegi ñooñu nag processus de changement bi day laaj xeex bu bëree bëri su ngeen xamoon li ñuy jàmmarloo bés bu ne te génn ñu wax ko bés bu ne combat la ci biir pour yenn yi nga xam ne Sénégalais yëpp a nga ko doon ñaawlu mu amoon ci réew mi mu dak fi mu dañ fi ba faw loolu nag dañoo bëgg ànd ceeg Sénégalais yëpp combat yooyu dinañ ko gagné de ba ci combat wu li nga xam ne mooy suñu moomeel suñu alal gis ngeen ay coow ngi commencé am ndax li ma leen wax dama cee bindoon téere 2016 lépp li nga xam ne alalu réew mi la balaa keneen di ci bénéficier wu réew mi il faut mu bénéficier wu mënuñu ñoo xoj fépp nag bëgg a ñëw jël suñuy ressource yóbbu ko suñuy doom bu ñu ne dañuy dem foofu ñu leen du ngeen fa dem ba pare nañu yéen dañ leen di lebal ci condition yu leen neex yu ñu neex ñun loolu mënatul wéy moo tax ci processus boobu la ñu nekk mooy li ñuy tuddee renégociation loolu nag dañ cee soxla réew mi yëpp jàpp si di nga gis nag ay homme politique yoo xam ne gëmuñu réew mi boo waxee ñu ne lii buñ ko defee investisseurs yi dootuñu ñeme Sénégal bu dee loolu moo tax investisseurs yi duñu ñeme Sénégal nañ ñu bàyyi suñu réew bu ñuy bëggul ñeneen bëgg nañu réew mi léegi dafa àdduna léegi dafa ubbeeku bu Occident bëggul Asie bëgg na bu Asie bëggul Asie de l'Est bëgg nañ fii partenaires yi dañoo bëri faaw rek ñu fexe ba ñoom li ñu yàqoon ci jël suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne daanaka duñ ci am lu bëri def ko ci or bi def ko ci leneen ak leneen loolu il faut mu dellu suñu loxo lii mooy les grands chantiers am na sénégalais yu gëmul seen bopp gëmuñu ni loolu mën na ne ma dellu si feddali leen fii ni incha allahu dinañ ko def ba ni réewu arab yi réewu chinois yi réewu tubaab yi ñëpp ni ñu fexe ba seen alal ñu teel ko seen bopp tey moo tax seen koom-koom am doole ñu nit ñu jaar foofu kon liggéey bu yaatu la divertissement yi bëri na bis mu ne ñu génne ay affaires yoo xam ne amulul njëriñ réew mi benn njëriñ orienté ci sénégalais yi nag ñu nekk ci commentaire yooyu lenn ci sénégalais yi nañu dellu si concentré wu ci li nga xam ne mooy defar réew mi mbokk yi duma daaneel te duma wax ci xew-xew boobu nag taxuloon ma bëgg a wax tey waaye daf cee tombe ndax dama noon bu ma jógee ci Chine dinaa def benn waxtaan ak sénégalais yi ñu xam ni tey la Sénégal ëpp potentiel ëpp capacité waaye tey la gën a intéressé àdduna bi mennum Chine rek mën nañu régler suñuy problème yépp daanaka wala lu ci ëpp ndax province bi gën a tuuti ci Chine PIB am ñoom 22 provinces ñoom bi ci gën a tuuti li ñuy wax koom-koomam PIB am ëpp na fukki yoon bu Sénégal kon ñooñu xam nga ni doole bu bari lañu am te bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom président Xi Jinping kontaan ci mooy 8 pôles de développement yi nga xam ne ñu ngi koy defar
bu ñu paree benn bu nekk am jumelage économique laa wax nag ak benn province su Chine ci seeni homme d'affaires ci seeni baykat ci seeni secteur numérique pour mu doon échange boo xam ne day jëm ci luy tabax koom et non pas seulement échange culturel doonte culture bi am na ci solo. kon fi may daanelee mooy waxtaan bi dafa tombeek nag xew-xewu jamono mooy li xew tey ci Cour suprême. li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la justice, man maa ko bind le 5 mars lettre yaa ngi nii ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice dama bëgg justice jël responsabilité am ñu traité dossier yooyu parce que li fi xew duñ ko fàtte ba faaw de ndax yàq na lu bari ci réew mi te dara waralu ko lu dul ay magistrat yu ñu teg loxo ci ñii ñu jox leen ay terrain ñii ñu jox leen ay alal ñii ñu dig leen lii ne leen def leen loo xam ne day jalgati yoon dara waralu ko lu dul jël tout un appareil pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew. loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi bàyyi bakkan rot ci bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen nañu xam ni tôt ou tard dina amaat. noonu la amee ci bakkan yi ñu boom te foofu la ñuy xaaree justice bi bakkan yi ñu boom nit yi ñu torturé alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi waaye man maa ko bind en tant que citoyen parce que ñun lu ñu wax dañ koy def man musuma woo magistrat yàgg naa leen ko wax nee naa leen ku ñu fi jàpp ñu ne Sonko la man musuma woo ab magistrat du juge du procureur amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi xam ngeen li tax ma def loolu dama bëgg am sama indépendance di observer justice bi comme sénégalais yépp nag ba bu dee li ñu def jaarul yoon man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko parce que man poste premier ministre tënkuma xam naa fu may nekkee premier ministre xam naa fu may nekkee citoyen xam naa fu may nekkee président de parti politique te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki dem moo fi nekk ba léegi état du ma changer poste du ma changer ndax amu ci bu ci fees sama bët looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal li ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam moo tax du ma woo kenn mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier créer ay dossiers yu dul jeex créer dañ fi dossier terrorisme dossier viol dossier tentative de coup d'état créer fi dossier diffamation dossier falsification de documents administratifs lépp ñu créé ko fi defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu kenn mësu koo dund loolu nag duma ko baax sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace moo tax nit booy defal dëgg ndax tey justice ridicule na ci dossier boobu ndax ba léegi nee nañu la taxoon ñu arrêté ma ba jàpp ma du dossier boobu kon ba léegi man contumace ça premier ministre Sénégal samay passeport yu ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli dew ma kenn ne jox ma sama passeport waaye fekk nañ ma sama bureau defal ma passeport diplomatique lépp ne ma tukkil justice ci boppam mooy discrédité boppam su dee duma contumace war nañ ma ñëw arrêté bu dee contumace ba jeex na war nañu ubbiwaat dossier atte ko justice ci boppam moo néewal boppam doole te lan moo ko andi mooy ay magistrat ni mu amee magistrat yu jub yu dëggu te gis nañ ko ci jamono jooju noonu la amee magistrat yu doy waar yu dëng nangu politiciens yi di leen digal di leen instrumentaliser man wax naa leen su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen muy juge muy procureur ne leen lii ci premier ministre ju wala ci président de la république waxul dëgg ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon lu waroog yoon wala lu waroog sax éthique wala morale na nit ñi jël seen responsabilité
moo tax ma bind ministre de la justice moo koy bind dama ko bind en tant que citoyen ne ko tous les dossiers waaye nañ ko def traitement équitable ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd man ma déposé lu ëpp 6 plaintes ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële kenn mu see instruire benn plainte ba pare def cabale contre moi kon su ngeen di traité da ngeen di traité à charge et à décharge samay plainte na ngeen ko génne ngeen instruire ko de la même manière bi ma ko bindee mu tontu ma moom daanaka le 26 mars bi ma tontoo le 26 mars am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe ma tontuwaat ko man le 2 avril lettre yaa ngi nii ma ne ko monsieur le garde des Sceaux premier ministre bi dafa am fële citoyen Ousmane Sonko am fii citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu seetal ay dossier te bàyyiwuma ci benn dossier nag parce que man amul lu ma ragal gannaaw yàlla am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi man amul dossier bu ma ragal parce que gisuma dossier bu ñu ma mun a condamner amul ndax musuma tooñ gisuma ko kon lu may ragal ay magistrat lay ragal déet magistrat bu def lu dul yoon ñu taxaw ne ko lii nga def lu yoon kon ma ne ko benn sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client booy tontu bindal nga de tontu sama avocat bul ma bind man en tant que premier ministre ñaareel bi j'étais écrit en tant que citoyen bis bu ñu ma convoqué tribunal fële laay teg premier ministre bu ma dox ndànk dem tribunal kon dama bëgg dossiers yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ mais à charge et à décharge samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu cité ci génne ay preuves yu leer nañ na ngeen ko instruire de la même manière ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko bii dossier ci la bokkoon ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale moo tax li xew tey man bettuma parce que même Cour suprême bi la avec les mêmes magistrats dañuy rafetal ndax bëgguñu weddi seen bopp mais je tenais à ce que ñu yegg fii te lii ce n'est que la première phase ku jàpp ni dossier bi jeex na jeexagul te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature man li des ci sama dund bu soobee yàlla élection moo bokkul maa ci bëggul bokk gisuma lu mën a tere bokk élection ndax ñoom ñu defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am bi ñu ma écarté ba pare ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle voté jiite liste élection législative gagné voté gagné ba tey jii dama suspendre sama fonction de député waaye mun naa ne sax am naa mandat député ndax constitution moo ma ko permettre te noonu lay amee élection locale dinaa dugg ci liste bu ma neex pas en tant que tête de liste mais en tant que conseiller noonu lay demee ci élection bu mu neex kon loolu nañ ko teg fële caaxaan yi ñu doon def utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat loolu amatul Sénégal mu des nag bi ñu leen waxee ñu def ko damay fàttali ni dossier bi déclaration bu ma defoon la ci conférence de presse ñu gaawantu instrumentaliser benn ministre boo xam ne tey daw na moo xam li tax mu daw bu soobee yàlla duñu musa am ndam si man ndax ñi ko doon def ñëpp daw nañu fi mu ne li tax ñu daw ñu instrumentaliser ko mu déposer plainte ñu accélérer procédure bi te musuñu maa may ma egg tribunal yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal ci corniche bi lañ may attaqué gazé ma toj sama oto musumaa dem tribunal def nañu dossier ba mu jeex musumaa fekke musuñu maa may fu ma défendre ba cour suprême ba ñuy def cour suprême maa nga Cap Manuel bii tëdd fa lañ ko defee dossier bi première instance ba cour suprême sénégalais yëpp toog seetaanandoo li xew ñëpp xam ni dañ doon tappale tout le circuit première instance ñu fexe ba am condamnation ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible terew ma nekk candidat ñoo bëgg cour d'appel ñu gaaw enrôler te respecté wuñu sax délai yi
jóge ci lool ci li ñuy wax diffamation ne 200 millions laa war a fay yokk peine bi pour ma bañ a nekk candidat waaye boole ci ak coxor goo xam ne liñ ci doon jublu mooy fexe ba su dee am naa alal ñu nangu ko yéen dégg ngeen après ñu taxaw ne sama kër la ñu bëgg a nangu loolu yóbbee woon na ma ba sama benn kër gi ma am te sama ñàq rek laa ko amee musuma jël lu ma moomut bi ma xamee ni ci lañ jublu ne dañ koy jël damaa dem jël notaire def donation jël kër gi may ko sama njaboot tey man soo demoon sama déclaration patrimoine doo fa fekk kër ndax kër gi ma am dama ko mujj jël def donation fay droit de mutation yu cher def ci samay turu doom ak samay turu soxla ci coxor gi ñu boole woon ci affaire yi rek pour bëgg lu néew li ma amoon ci alal ñu nangu ko si xañ sama famille héritage ba pare jaare foofu tere sama candidature moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax parce que mënul demee noonu ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de document administratif faux ba Cour suprême ni mu fa demee yéen gis ngeen ni keroog bi Cour suprême di dem nañu Ziguinchor amuñu fa ndam ñu dellu si waat Ndakaaru amuñu fi ndam ñu fexe lu ne ñu fexe ko ba dem Cour suprême fan la mujje gis ngeen li xew keroog Cour suprême bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon nga xam ne toujours maa ngi koy rendre hommage di jigéen ju jàmbaare bi ñu paree dafa ne du ma signé lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut loolu rek doy na ci vice de procédure tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne duñu prononcé wu ci fond bi mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon mais loolu dafa weesu man soo gisee ma nekk ci yooyu par principe la parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation mais dossier bu ma mus a concerné naa ko topp ba mu jeex loolu ñu waxoon ñoom rapport baa ngi nii xam nga yàlla dafa mën a àtte pré rapport baa ngi nii rapport baa ngi nii rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi-lappi mi ngi nii lépp a ngi nii te dinañ ko rendre public sénégalais yëpp gis donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg juge yu ko def xam nañ ne lii du dëgg procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg ba ci cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom ñu ne kii du nekk candidat kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la justice ne ko des faits nouveaux ñu ngi nii vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem la yokk tribunal tey ministère des finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb rapport 2018 rapport 2022 te li ci gën a neex mooy moom ministre des finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi mi ngi nii moom ministre des finances Amadou Ba moo ko signé lii justice bu ne woon ministre des finances sax dites-nous est-ce que ce rapport existe na am réponse bi ci lii la ñu jaxasee réew mi yépp ci ay tappale moo tax l'un de nos plus gros problèmes ba léegi dañul mooy la justice sénégalaise ça c'est le citoyen qui parle te am naa sañ-sañ bi te maa ngi gis nag am na magistrat yu baax yu jub waaye suñu jàppee nii parce que prononcé nañ changement am na des na de on a un gros problème avec la justice sénégalaise te faw rek justice bi dellu fu mu nekkoon ñun bu ñu demee ba ne du ñu jox ndigal justice lañ ciy xaar te loolu la citoyen yëpp di xaar mooy justice lu yéeg à la hauteur de ce que les citoyens attendent moo tax ci dossier bi comme ci dossier yëpp nag bu ñu tàyyiwul du ma tàyyi les Sénégalais ont le droit de savoir diffamation musul am accusation non fondée musul am falsification de documents musul am ñoom xam nañ ko te preuve yaa ngi nii moo tax dès demain nañu saisir
mes avocats dinañ bind au ministre de la Justice pour que ce dossier soit réouvert, qu'il soit jugé. Et ça, c'est un combat de principe. Ça n'a rien à voir avec une quelconque éligibilité wala yu demee noonu waaye mënuñu ko bàyyi mu demee noonu parce que day mel ni dañuy dëggal loo xam ne tôt ou tard situation mën na taxawaat les mêmes causes produisant les mêmes effets te bu boobaa baaxul ci réew mi. noonee lañ koy xaare ci yeneen yépp nag may assurer Sénégalais yi ni que man de Ousmane Sonko li taxoon may xeex ba tey ji moo fi nekk. réew mi faw rek mu soppiku te kenn ku nekk fi nga ne sa position de travail bàyyiwuñ ci kenn nag su jaree ñu jàmmaarloog yow nañ jàmmaarloog yow politiquement en tant que parti politique, étatiquement en tant que état, fonctionnaire, magistrat, homme politique, directeur général, amul kenn kuñ ci bàyyi suñu responsabilité ndax loolu la ñu diggante woon ak yéen. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ni régulièrement dañ dellu si am waxtaan yu ni mel ak yéen ndax réew mi moo toll foofu te la nature a horreur du vide. ñu ngi réorganiser lu bëri ñi nga xam ne dañ leen tàmmaloon terrain di ngeen gis ci terrain bi parce que ñun suñu conception ci suñu liggéey du bureaucratie du tëju ci bureau yi rek mais être proche des Sénégalais daan ñëw fekk leen ci marché yi daan ñëw fekk leen ci gare routière yi daan ñëw